yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci seen bi def ko seen yitte. émission askan bi la. yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor. ci ñi nga xam ne dañoo jàng ilmu nafsi tarbawi dañu lay wax xel li muy représenté ci doomu aadama waaye nag lan mooy fatt xel lan mooy tax xel di tëju ngay xam dara di ko gaaw a fàtte wala ngay xam dara ba noppi muy lënt ci yow wala ngay sax ñàkk xam lan moo koy waral xam nañu ne lekk lu lewut day lënt la lekk lu lewut lekk nag même bu lewee bu baree it day lëndal am xel loolu moom yaakaar naa bu ngeen demee ci maqaalixu niiraan wala xuma munawwirus sudóor am na fu ko sëriñ bi waxee lekk gu bari day diisal deret ak yooyu yëpp am na fu mu ko ci waxee. bokk na ci itam ñàkk a sàmm di xool lu araam dana fatt am xel yu bare bari yoo xam ne nii ñiy jàng ilmu nafs tarbawi dañ lay wax ne lii lépp ba dañee ci am xel nit ki xelam mën naa dem ba mel ne ak wax yu ni ko sëñ Tuubaa waxee sa kaaw aqli saara mislal wax yi sëñ Saaliwu nag amoon na tawféexi bi muy nekk gone yooyu yëpp dafa daje woon ci moom loolu moo ko yóbbee woon mu mën a dégg xasida gu jafee ne ek fi nii mu di ko dégg ba mokkal ko loolu moo ko xamal soxna Faat Jaxate ban méthode la daan jàngalee alxuraan te dalagul jàng ban méthode la daan jàngalee xam-xam te dalagul jàng yan léemaay la soxna si daan léemoo guddi mu xam ko te dalagul jàng dafa selloon sell gi nag jël na selluk sëriñ Tuubaa mooy waajuram ak sellam moom jege woon na loolu mooy première étape bu sëñ Saaliw première étape ba ma ngi noonu njaareem la ganee àdduna ci bis bii ñu nekk sëñ Tuubaa bég lool am na ñuy nettali ne sëriñ Tuubaa dafa woo sëñ Amsatu Jaxate ne ko bég leen ndax yàlla bégale na leen ab xutbu am na ñuy wax loolu kon bu fekkente ne sëriñ bi muy gane àdduna dafa gane àdduna ci darajay ab xutbu kon wax dëgg yàlla lu mu ca dolliwaat nii mu mel rek la war a mel lii mu def ci jamono rek la def ci jamono léegi nag ginnaaw ganeem àdduna ak turam woowu ñu ko tuddee léegi fan mooy ay jaar-jaaram moom sëñ Saaliw sëriñ bi diir bi mu ganee àdduna bi muy dem daara benn yoon la mas a génn njaareem ñëw daaru alimul xabir gii sëriñ bi yebaloon na soxna Faat Jaxate ci sëñ Daam Abdourahman Lo booba mi ngi ànd ak sëriñ Saalihu mu nekk tu tànk wax nañ ne am nañ fi ay weer door a delluwaat njariñ lu dul weer yooyu sëriñ Saalihu musta génn njariñ benn yoon yàlla dogal diir bi mu nekk njaareem nag mu am tawféexi jaxasoog sëriñ Touba te gis ngeen sëriñ Saaliw benn bis bu mu jaxasoog sëriñ Touba mën na cee xame ci sëriñ Touba loo xam ne ku melut ne moom boo jaxasoo woon ak sëriñ Touba lu toll noonu ñaari at du tax nga xam ci li sëriñ Saaliw xam ndax xel mi mu xamee li mu xam lépp ci diggante boobu xel moomu bu ko jaxasoog sëriñ Touba ak ni mu bëggewul sëriñ Touba nga xam ne moom sëriñ Saaliw moo wax ne yàlla daf koo dimbali ba bi muy xam sëñ Touba bi muy bëgg sëñ Touba boobu xamagu ko loolu sëñ Saaliw ko wax bi muy bëgg sëñ Touba boobu xamagu ko loolu jublu see wax ne dama koo bëgg te mosuma koo gis waaye li dee sa xam ci sëñ Touba ba bëgg ko bëgg na sëñ Touba te fekk na loolu nekkagul ci moom dafa am waykat bu doon wax ne ataani hawaaha qabla an aarifa al hawa fa saadafa xalban xaaliyan fatamakkana muy misaal ku mu bëgg lool ba amul sago ci moom
buñ koy yedd ci bëgg gi danaan leen matumaa yedd ndax ki ma bëgg bi ma koy bëgg booba xamaguma ak bëggeel moo jiitu sama xol bi muy ñëw sama xol dafa fekk dara nekku ci mu ñëw ci sax ci moo tax mënatumaa bëgg lu dul moom. sëñ Saaliw looloo ko dal sëñ Tuubaa bi muy doon gone la bëgg sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa it may ko ci boppam ay tawféex yi mooy sëñ Saalihu nettali na ci njurul ne dafa am bis bopp ni mu daan def moom bu gisee sëriñ bi day daw uti ko te boobu tu tànk la bu ko sëriñ bi gisee muy daw di ñëw sëriñ Tuubaa daf koy gatalu mu am bis bopp dafa dugg ci kees gi seen sëriñ bi ca jëlëg ba muy daw di dem bëgg a def na mu daan def sëriñ bi gis ko yërëm ko ci daw yi wëlbati ko di ko gatalu waaye ci diggante bi mu gis sëriñ Tuubaa egg suuf mel ne dafa am lu muy for bi sëriñ Saalihu ñëwee bëgg a yéeg ci kawam nam baaxoo def nee na sëriñ bi fuuk koog loxoom ba mu dal ci sàkket wi mu toog fa jugul ndax xamul lu tax sëriñ bi def ko nii sëriñ Tuubaa bi mu jugee moo dem ba fa mu toog mu sëgg ci moom ne ko fépp dugub yi nga naroon a joggi lor ji la ci naroon a fekk rek laa lay dawal moo tax ma def la nii ma la def loolu bu ñu ko déggee dinañ xam ne bëgg na sëñ Saaliwu lool waaye it teel naa wormaal sëñ Saaliwu moom sëriñ Tuubaa sëriñ Saaliwu nettali na ne Cheikh Issa Diène nee na Cheikh Issa Diène ci kanamu sëñ Tuubaa laa ko xamee ndax dafa nekk ci sëriñ bi di bind sëriñ Saaliwu féete sëriñ Tuubaa ginnaaw taxaw Cheikh Issa Diène yëglu sëriñ bi ne na ñëw Cheikh Issa ba mu ñëwee sëriñ Saaliwu nee na bi mu jàkkaarloog sëriñ bi dafa ruggeeku mooy lépp luy nuru ak kilifteef ci moom muy kaalaak lépp Cheikh Issa Diène da koo bàyyi mu daan suuf nee na bi mu doxee ba jub sëriñ bi dafa egg suuf di raam ñëw ba jox ko ñaari loxoom te siggiwul sëriñ Tuubaa moo wax Cheikh Issa ne ko nuyul Saaliwu mii sama dooma looloo tax Cheikh Issa siggi sëñ Saaliwu nee na ci jotaay boobu laa xamee Cheikh Issa Diène kon taxoo woon ak sëñ Tuubaa ak li muy doon ko ne nettali nañ ne am na bis bopp sëriñ Tuubaa dafa ubbi ci fenêtre bi ñu ko daan nuyoo sëriñ bi ak dundam mujjantalug dundam mooy at yi sëñ Saaliwu fekke ci moom noonu la daan nuyoo bu ngeen eggee ci Irwaaw Nadim sëñ Mat Lamin Jóob noonu la ko waxee yoon wu muy jaar di doxantu sax dañoo mujjoon defal ko nga xam ne grillage bu mel ne yii nii yu mel ne barrière yi la ñuy doxalee diggante sàkketu kër sëriñ bi bàyyi ci lu tolloog 2 mètre teg grillage bi nag day transparence comme nii rek bu sëriñ bi génnee doxantu ñëpp dañuy daw tolloog grillage bi fu mu toll rek ñu toll fa ngir bëgg barkeelu ci jëmam ci buy doxantu itam da cay boole waaxu mu tàng ak di tare alxuraan yenn saa yi mu taxaw wëlbatiku jàkkaarloog mbooloo mi tufli leen ñaan ñëpp def seen kanam waaye ñu toppaat ko noonu lay doxantoo bis bu set moom sëriñ bi bunt boobu mu daan ubbi nag ñu koy siyaare am na ñu wax ne sëriñ Saaliwu mas naa ànd ci mbooloo mi ba fekk ko fi ñu koy nuyoo mu tàllal ko loxo jox ko addiya sëriñ Tuubaa laaj ko ne ko lii lan la mu ne ko addiya la bindkat yi am na ñu bind ci seeni téere ne ab dërëm la ko jox am na ñu wax ne bu rëy la ko jox liñ daan wooye bu rëy la ko jox ci xaalisu ngurdu waaye lu mën a am mooy sëriñ bi xamoon na lan mooy addiya xamoon na kii ñuy jox addiya mooy kan te boobu demagu dara kon moom ni mu ganee adduna sunu moroom ay at rek la ko yokk ci adduna ak ay jëf waaye bu dee pëstéef bu dee xol bu set bu dee bëgg yàlla bu dee attan sëñ Saaliwu lépp la gane wale adduna waaye nag dafa def nag tatbiq bi buñ nee nit ki yàlla da koo matal mu mat sëkk ñëw buñ nee loolu rek ca la yam defut dara kon mënut a tane kenn waaye nag dafa fàgguwaat loo xam ne nag moom njàmbaaru boppam moo ko may xam ngeen ne nettali na ne jamono yi mu nekkee Touba moom sëriñ bi dafa waxoon sëñ Amsatu ne ko sooy ñëw na nga ànd ak ci gone yi ñaar
yenn saay loolu moom yaakaar naa bu doon hadis dama naan mutawaatir la ñi ko soloo ci donga yi xanaa ëpp na téeméer. sëñ Saliou da koo nettali ba ñëpp xam ko mooy bu daan dem moog sëñ Chouaïb bu ñooy ànd sëñ Abdoulahat ak sëñ Abdoulaye Jaxateem sëñ Amsatu ñoo daan ànd dem yoon wañ mujj wuy ji sëñ Touba moog sëñ Chouaïb bu ñoo demoon tem yendu kër sëñ njag yi xuru Mbàkke ci kër sëñ Mbay Jaxate te egg sëñ bi ne ko fu ngeen egg fu ngeen yendu mu ne ko kër Mbay Jaxate sëñ bi ne ko muy seen nijaay nga naan ko Mbay Jaxate yooyu sëñ bi nett na ko ba tey waaye day nettali ne yoon woowu bi ñu eggee sëriñ bi daf leen a woolu ñu egg ci baraag bi sëñ bi nekk baraag bi nee na dañ koo sëkke suuf su nooy benn basang moo fa nekk muy romb jaan gi sëñ bi toog ñoom bi ñu ñëwee ci suuf si lañ toog sëñ Chouaïb bu nag moom am problème ci sëñ Touba ndax fekk na sëriñ Chouaïb bu moom sëñ Touba dana ko woon yow moom bul toogati mukk te jublu wa xibla léegi te ni sëriñ bi toogee nga xam ne sëriñ bi dafa toog ginnaawam jublu gànnaar kanamam jublu Saalum sëriñ Chouaïb bu nag bu toogee jublu xibla moom du jekkoo xool sëriñ bi te fekk na mu namm sëriñ bi namm goo xam ne nii day jekki-jekki ne wëlbét sëñ bi ne ko xanaa néewu ma la woon del toog jublu xibla waaye foofu man la ma fa bëgg a nettali mooy sëriñ Saliou dafa wax ne bi ñu toogee ci suuf si néeg baa ngi bëri lool ay fel tànki sëriñ bi boo koy xool fel yi mi ngi sam tànk sëriñ bi nee na ba doo ko gis sëñ Saliou moom xam nga loolu rek la gis waaye ba mu koy nettali mu ne ma yërëm ko lool sëñ bi xoolal baatu ma yërëm ko lool ci ni mu nekk gone nga xam ne yërmaande war a jóge ci sëñ Touba jëw si ci moom waaye nee na muy xool tànk sëriñ bi fel yi ni mu ko samee nee na mu yërëm sëriñ bi lool xam nga yërëm gi mu yërëm sëriñ bi loolu boo settantalee dëgg xam nga lan la lay jox lim lay jox mooy dafa bëgg sëriñ Touba bëgg ba néegut a gis ci moom dara lu koy gaañ waaye bu doon koo xam ne nit la nii rek ak ni mu nekk gone yërmandeem mën naa bañ a yëngatu sëriñ bi wéy ci noonu ba ni ko sëriñ bi bindale ci alibaam ji dalal ko baasin woo sëñ Amsatu Jaxate jox ko ci lay door a génn Touba nag njaareem nag ñëw Touba tàmbali am njàngam ñàkk caaxaan lool fii ñu daan jànge ci kër sëñ Amsatu Jaxate gii ñuy jànge dala fi daan wax ne am na ci barab yoo xam ne fépp suuf yi buñ ko mënoon moom sëñ Saliou daan na wax loolu ndax dafa amoonuk way sëñ Saliou li mu rawee ñëpp mooy dafa wayoon bi muy jàng fii ci Touba wax nañu ne musta fanaan xëy suba bindub subam am lu mokk lu mu war a jàngaat ci bis boobu maanaam damay wax ne ñi ngi tey jii ci talaata ñi ngi ci talaata gii bind subaab àllarba musta fanaan ci talaata jii te mokk lu ko door a tëdd loolu ñim ma sa bokkal jàng ñëpp seedeel nañ ko loolu ak way la beneen ba ci des itam mooy bi muy jàng xam-xam fii ci tundóor yi wax nañu ne am na benn xeer woo xam ne nii da ca daan teg ab téeréem nga xam ne buy takraar day dem ba ci aw xeer mu teg ci ab téeréem di ko takraar wax nañu ne xeer woowu bu amoon ruu bu sëñ Saliou génn tindóor di mu topp ko loolu lépp màndargam way lay tekki waaye fa ngay gën a xamee ak wayam mooy bi mu demee ba mokkal alxuraan tàmbalee bind kaamil sëriñ bu mag bi jóge fi mu eggale kaamilam bu njëkk jox ko sëñ Modou Moustapha mu yóbbu ko tindóodi sëriñ Saliou tindóodi gii juróom-ñeenti weer dafa am juróom-ñeenti weer daal di sàkku ci waajuram wu jigéen ne ko dafa bëgg dem mbaakol ci sëñ Seyer Sylla eggalee fa am njàngam boobu xam nga ne 1928 1929 booba yoon wi ni mu mel bokkut ak ni mu mel jamono ji soxna Fatou Jaxate ne ko kon da ngay xaar ma tàggul la sëñ Modou Moustapha daa di woo sëñ Amsatu Jaxate ne ko sëñ Saliou de dafa bëgg nangam ak nangam te soxna Fatou Jaxate nag moom yaaram rek la daan wooye sëñ Saliou yaaram rek la ko daan wooye
ne ko boo demee nga ne sëñ Modou kat yaaram nee na dafa bëgg a dem Mbakol. sëñ Amsadou Jaxate wax nañ bi mu ñëwee ci sëñ Modou Moustapha wax ko sëñ Modou Moustapha ne ko moom bu eggee ci loxoy kan lay nekk naka la fay nekkee naka lañ koy yore. lu gudd la waaye rek dama bëgg a wax ne sëñ Modou Moustapha jox leen ndigal sëñ Saliou dem ci sëñ Abdourahmane Jaxate bu mu eggee ci la dem nag ci dëkkub sëñ Seer si la ba xamul ndukkumal waaye ñu jàpp ne daal bi mu demee Mbakol ci sëñ Seer si la njëkk a tàmbalee jàng xam-xam diggante bu tuuti mu jóge fa dem ci sëñ Mor Saasum Jaxate Kër Makala eggale fa am njàngam. li ma doon wax nag ci way gi mooy njàngam moomu wax nañu ne àllarba ju jot daan na am na ñu wax ne ñaar dërëm àllarba ju jot am na ñu wax juróomi dërëm. su ngeen demee ci magi kër gi am na ñoo xam ne seeni taarix ñii nee nañ juróomi dërëm la daan def àllarba ju jot ñii wax leneen. waaye loolu lépp ak way la ndax kenn tegu ko woon loolu te tegoon na ko ngir fàggu barke ba yàlla dogal am njàngam lépp egg moom Serigne Saliou mu daal di nag jóge foofu dem njaareem ci sëñ mu dem mi nga xam ne moo ko mujj jàngal xam-xam. fekk na mu jàng fa géographie astronomie loolu lépp jàngoon na ko muy xilmu tanjim ak ilmul juxraaf ba yàlla dogal mu am ca ak ubbiku. wax na ne bi muy nekk njaareem booba lañ fay door indi Cheikh Anta Diop mii mu nekk xale bu ndaw waaye di jàngale ci école primaire yi moom Cheikh Anta Diop daan fréquenté itam sëñ Saliou lu baree bari ba ñoom ñaar foofu lañ xamante. xam ngeen ne Cheikh Anta Diop bi sëñ Saliou nekk njaareem du woon mag ndax Cheikh Anta Diop 1923 la gën a àdduna daanaka boobu système bi ñu doon jànge français moo gaaw ba nga xam ne mën nga am 14 ans tàmbalee jàngale waaye du woon mag. Cheikh Anta Diop ba mu fa jógee sëñ Saliou diggante bi mu nekk njaareem wax nañu ne gisante na ak Cheikh Ibrahima Fall ginnaaw bi fi sëñ bu mag bi jógee. ginnaaw bi fi sëñ bu mag bi jógee ci la njëkk a teganteeg bët magam ji ñuy wooyee sëñ Abdoulaye borom dër bi. ginnaaw boobu itam ci la gisanteeg maam Cheikh Anta borom gaawan nga xam ne magi murid yooyu yëpp ginnaaw sëriñ bi lañu tàmbalee xàmmee sëñ Saliou ndax juróom-ñaari at yi mu nekk njaarim wax nañu ne sax de am na ci jamono yoo xam ne bi sëñ bi mag bi nekk daan nañ jóge kër gu mag dem kër seex bu ñu gisee Cheikh Ibrahima Fall da leen di jël àddee jox leen ne leen daw leen ngeen dellu ndax yéen bu ngeen dee génn dañ leen dul yëg boobu nekk gone. léegi nag diggante boobu mu toog njaareem ci la nag tàmbali li doon nelaw ci moom tàmbalee yëngatu muy lan moo tax yàlla boole ma ak sëñ Touba lan moo taxoon sëñ Touba di ñaan yàlla muy man te mooy ba muy ñaan ci Touba ne ko may ma koo xam ne bu ñëwee dana ma eggaleel tërbiye la ma ci bëggoon loola nag doon nelaw tàmbalee yëngatu ci biiram nag mu xam ne exploité ko nag jot na sëkk nag te booba mi ngi am fukki at ak juróom-ñeent ñaar fukki at. léegi nag mu war a dem ci sëñ Modou Moustapha ne ko damaa bëgg a bay suuf damaa bëgg a bay ay dong damaa bëgg a bay machine damaa bëgg a bay aw jiwu waaye yooyu yëpp nag mu teggul ko sëñ Modou Moustapha dugg ci àllub Saalum bii fii ñuy wax tey jii lu mbel sayel fa la njëkk a doglu ay tool nawetam bu njëkk fa la ko tàmbalee nawet yàlla dogal ba nawet ba sottee itam mel na war a mel lépp loolu mën na maa wax ne mooy njëlbeenu dunduk sëñ Saliou yaakaar naa ne nag du loolu laa war a topp di ko topp ba ne ajjuma alxames ci guddi la wuy ji boromam mooy alxames jëm fi ñëwee woon ci la delluwaat ci boromam ñu denc ko ci bërëb bii mu tëdd. man na maa tënk rek ne alxames ji mu gënee àdduna guddik alxames ji mu gënee àdduna ba ci guddik alxames gi mu génnee àdduna musu cee noppalu benn yoon. ku nekk xam na ne bi muy gënee àdduna ba mu fi bàyyi ko ci ay coono rek la nekk. léegi nag li ñu war a waxtaane kañ mooy dafa sonn ay at yu baree bari amul benn bëccëg bu mas a neex ci moom
amul benn guddi gu ma sa neex ci moom musta yendal musta fanaanal saa bu nekk rek dafa nekkoon ci ay coono yoo xam ne nii metti di bari na soxlawul di waxtaanee ñaata yoon la génn ci këram gi bàyyi ak njabootam jëm ci daara ab taw dogaale ko mu tawte ci yoon wi bul laaj kenn mënu ko wax nu mu toll ñaata yoon la nekk ci daara bëgg a génn ab taw tëj ko ci daara ba mënul dem bul laaj kenn xamul nu mu toll ñaata yoon la am gàllankoor ci aw yoonam muy jóge ci daara jëm ci jeneen daara pneu otoom crevé wala oto bi ci boppam paan mu yenn ci àll yenn ci ngelaw bul laaj kenn xamul nu mu toll ñaata yoon la yendu ci daara cin tàkku fa ba guddi mu yendoo nag ñoom noonu fanaan ak ñoom noonu bul laaj kenn xamul nu mu toll ñaata yoon la fanaan ci néeg boo xam ne moo fanweeri gone wala ñeent fukki gone ñoo fa bokk fanaan ba bët set jàmmatul dara bu xëyee suba gis ruum bi yëpp nekk ay tooy tooy te musul wax ne bu leen fanaanaat sama néeg bul laaj kenn xamul nu mu toll ñaata yoon la ay rongañam génn ngir ay xale yu tuuti yu muy yar bul laaj kenn xamul nu mu toll ñaata yoon la aw yaramam lébbët di metti woo xam ne nii buñ ko séddale woon ñi mu yar ñëpp ñu faatu mu muñaale metti woowu du ko jàmbat du ko onk loolee mu ñu gën a def lépp ndax tax na mu yebe woon ñu ko ndax taxoon na mu suufee woon nañu ko sëriñ saalihu nawle la defoon ñi mu yaroon te buñ nee nawle nag ñun xam nañ bu baax lan mooy ak nawlante du suñu moroom waxuñu nawle fu mu taxaw ñu taxaw fa yëkkati suñu mbagg waaye dafa wàcce woon boppam bañ man koo jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nahnu maasira al anbiyaa yi umurana an nukallima annaasa ala qadri qawlihim ñun yonent yëpp yàlla daf ñoo digal ñu wàcc ba tolloog suñu xeet ngir mën leen a jariñ sëñ Saaliw dafa wàcce woon boppam ba tolloog dongo yi néegu boppam sax néegu boppam bu fay dugg te xam ne benn dongaa ngi ci néeg bi bu dee gone la balaa dugg dina wax asalaamaaleykum door a dugg ñëw na ci daaru alimul xabir gi léegi la ko Aboo Jaan ji nettali bi mu ñëwee ñépp daw jug ci bant bi di ko nuyee ju mu ne leen nii ak ñaar loxo yi toog leen ñu toog mu wàcc oto bi ñëw ba tolloog ñoom ne leen sa law ganda yi bu ñëwee ci kër moo war a nuyoo asalaamaaleykum ñépp fay ko mu boot loxo yi door a dem loolu dafa wàcce boppam bañ tolloog moom sëñ Mbàkke Ñaŋ yal na ko yàlla doollee yërëm te doole ay ngërëmam sëñ Mbàkke Ñaŋ dafa mas a nettali ne ci Touba Xelkom gii sëñ Saaliw dafa mas a nekk sëñ Moodu Aminta ñëwoon fa di siyaare bi sëñ Saaliw toogee nii ci piliyaan bi ñu lal basang ngi ci kanamam biñ ne ko sëñ Moodu Aminta ngi ñëw dafa wax sëñ Mbàkke Ñaŋ ne ko demal ci biir nga dindi tàppi ba fa nekk ngi ñëw la la ko ñu lal tàppi bi nii ci kanamu sëñ Saaliw sëñ Moodu Aminta toog bi mu waxee ak sëñ bi ba noppi sëñ bi bëgg a jug waaye saa bu jàppee ci piliyaan bi bay bëgg a jug daa toogaat sëñ Mbàkke nag nee na ma gis ko mu def ko ñetti yoon te ma xam ne sëñ bi néewul doole ba ñàkk mën a jug sëñ Mbàkke nag nee na man maa xalaat ne boo yeexee day tappi bii sëñ Moodu Aminta toog ci la bañ a teg tànkam moo tax muy hésité sëñ Mbàkke nag nee na bi ma xëccee tappi bi ci lay door a jug dem nga xool yar boobu loolu mooy nawle sëriñ Saalihu xam nga dane woon alxames àjjuma gaaw a dibéer dama koy nekk fii altine talaata àllarba damaa bëgg ñu may ma ko ndax néew ma ci sama daara yi lay nekk waaye li ma am si soxla yëpp ci laa ko bëgg lijjanti ak daara yi ma yoroon bu yàgg boobu ba léegi gis nga altine talaata àllarba bu nekkee ci daara yi bu yàlla dogalee mu fanaan fa alxames buy ñëw bu naajee day ñëw fekk nit ñi fees dell ci xay gi waaye wallahi alxasim saa bu oto bi gaaree mu gis nit ñi ci xay gi ci buntu xay gi lay sumee ay dàllam te bu fa kenn nekkut day dox ak ay dàllam ba fa mu bëgg a dem waaye bu xamee ne daayira yaa ngi ci kees gi ci buntu kër gu mag gi lay sumee ay dàllam sëñ bi kooku dafa wàcce woon boppam loolu moo ay nite bokkut ak kilifa yi nga xam ne
dañ leen di lal la basang ñu jaar ci digg basang ba ca pésépi leen ba kooku du sëñ Saaliw la ca gën a nekk ci worma akuk dal ak xajoo nit ñi mooy sëriñ Saaliw alxames ba alxames del siwaat saa bu nekkee ci kër gi buntu ginnaawam du fa jaare mukk ndax xam nga dafa am loo xam ne xiyaana lay nuru ay nit toog di la xaar te mu wóor na la ñu ngi lay xaar nga mën a def pexe ba rëcc leen te xamuñ ne rëcc leen loolu war la sëñ Saaliw buy génn toog ñu siyaare ko day génn toog suy dem ca daara yi seen dikk lay jaar ñoom ñëpp ñu dugg a gis mu dugg ci otom dem ñu xam ne nekkatu fi waaye ay buntu ginnaaw du mbiram loolu lépp jikko ju rafet la noonu la ma samel boo gisee daaraam yi néegam yi moo ko tabaxal boppam juróom benn koñ ak ñeent koñ ci yam bu ci ne ñaari buntu lay am ak ñaari fenêtre du takk rido sëñ Saaliw kenn mësu koo gis mu takk rido te lal ba fa mu koy placé boo jaaree sow gis ko boo jaaree penku gis ko mooy maa ngi nii awma lu may làq néegam yépp noonu la mel ma sàmbaloo mii bu ko sëñ Saaliw ne woon kaay mu ñëw mu ne ko demal ci néeg ba ca biir nga yot ma kurus ga wala montor ba wala xeeru tiin wa bu dee guddi wax sa dit jarul mu koy jox lampe bu eggee dina xam fa mu nekk ndax daaw ko làq am néegam bëccëg ba la xamoon fu xeer wa nekk ca bëccëg la xamoon fu sëñ Saaliw teg ay bagaasam kooku mooy jombaliwu ma leen dara jombaliwu ma leen dara ndax ku ne xam na ne njurul gii at mi mu ko mujjee sanc te ngelaw lu bari loolu ñëw daaneel mbaar yépp ngelaw loo xam ne daa mel ne saa day taxaw ñoom Matar Jaxate daa di dàq xale yi ne leen daw leen dem ci néegu sëñ bi daw leen dem ci néeg sëñ bi xale yi def ndiiraan jëm ci néeg sëñ bi laataa ñuy egg néeg bi ne bàpp ci suuf dara taxawul ci daara ji dara taxawul ci daara ji lu dul ay boppi doomi aadama bañ xëyee suba dem Touba ñëw Touba wax ko sëñ bi mu ànd ak sëñ Moustapha Sy ak ñeneen ñëw taxaw ci digg mbaar mi boobu amul ay néeg lépp ay mbaar la fi ñu defoon mbaar yi mu gis mbaar yépp daanu néegu boppam bi daanu nga xam ne moom amul fu mu dugg sax moom ci boppam mu laaj ndax kenn gaañu fi ñu ne ko déedéet mu ne lii de deesu ko yore doomi jàmbur ndax nit du gore ba jox la doomam ngay goree di ba yemale kook sa doom daane sàllaaw day dinañ leen tabaxal bim naan dinañ leen tabaxal boobu amul lu mu tabaxe waaye nag ci la dugg ci soow bii lu mu am yónnee ñu jënd ciment ak xeer ñu jënd ciment di jënd ciment ba war koo tabax ñu ne ko fer mu ne jarul def fer birig yi koñu tabax mooy soxla fer buñ ci eggee nañ ràbbale birig yi lento bi war a téye bunt bi nañ dem ci àll bi ñu dagg ay bant def ko lento njurul tabax yi yépp noonu lañ ko tabaxe ba tey jii ñu toog fii di wax boo ngeen eggee tabax yooyu daanuwut mi nga fa ba léegi nii kon nga xam ne ak dogu moo gën a dëgër fopp fer moo gën a dëgër xeer ndax néeg yee ak dogoo ko fa téye loolu lépp rek doon sonn bu baax a baax a baax ci li taxoon sëñ Tubaa ñaan ko yàlla ba yàlla may ko sëñ Tubaa loola egge ci moom te eggin wu rafet sëñ Saaliw buy defar nit du la defar ci sa jom du la defar ci sa bëgg waaye moom ci coono boppam la lay defaree kenn ku ci ne ci ñun wala ñi ëpp ci ñun eggoon nga bis boo xam ne bu la yërmandeem karut woon takk nga say bagage bàyyi fi sab liggéey te liggéey bu ñu dagg nag daan na wax ne dara jëru ko ci àdduna daan na wax sax ne loolu sëñ Tuubaa wax naan waylun li man ani tawalla mudbira baxdal iradati wa ani samana daan na ko misaale ku tàmbali tërbiya ba mu yàgg nga dellu ginnaaw xam nga sëñ Tuubaa day wax ne ki gën a tos ko rek ci àdduna mooy ki ñëw aju ci man ba noppi génnaat ci murit gi dem bàyyi ma wan ma ginnaaw kooku moom bañoon a nekk murit saxoo ko gën sëñ Saaliw day wax ne ki ñëwagut ci daara ji am na gerte rek boppam su ko neexee téye gerteem bañ a ñëw ci daara ji mooy bañ a tërbiyewu gerteem nag bu ko neexee maafe ci bu ko neexee caaf ko bu ko neexee nëxal ko lu ko bëgg def ko ci waaye nag ki xas ba ñëw ci daara ji moom dafa indi gerteem ne jiwal ma ñu jiwal ko mooy tàmbali naa nekk ci daara ji
mu taw am séeboo ñi ji mu am ñetti fan mu tàmbalee sax laataa muy ñor mu ne man daal mënatumaa xaar nawet bi déqal ma sama gerte ma dem. kooku du am ngooñ du am gerte bu delluwaatee ka téye woon gerteem te ñëw sax moo ko tane. xam gi mu xam li nekk ci tàmbali tërbiye wan ko ginnaaw moo tax mu daan rey bakkanam ci gone goo xam ne nii dafa nekk ci daara ji ba mu yàgg mu bëgg a dellu. waaye ñun ñëpp xam nañ ne sëñ Saaliwu bu dul woon yërmandeem ak ndimbalam suñuy liggéey du sotti. mbokk yi bu ko defee ñu jeexal ci wax nag ne kon coonaam boobu mu sonn ci ñun ba kenn ku ne sant nga yàlla lool ci sa bopp. fi mu ne nii sëñ Saaliwu ma yar kenn ragalu koo wax te ku koy wax it da nga mel ne kuy julli timis ca kaw nga koy wax ndax amul fenn foo koy wax kenn man faa waxaat leneen lu kawe li nga nekk. yéen ñi mu yar yéen a mujj ci loxoy doomi sëñ Tuubaa yéen a mujj ci loxoy doomi sëñ Tuubaa sëñ Saaliwu fi mujj ci doomi sëñ Tuubaa yéen la mujj a yor. waaye nag coonaam boobu nag man jàpp naa ne daal du 2007 la ab liggéeyam war a yem ci kaw suuf mu jeex dëgg yaakaaruma ko. te bu dee nag dañu naan dafa war a jàll man jàpp ma ne rek dañuy toog ne sëñ Seex ko war a yóbbu wala sëñ Murtala wala nangam ak nangam ndax ñoom sëriñ bi daf leen a jur yar leen def ca ñoom la mu bëgg a def ci ñoom. donga yi nag li ko sëñ Tuubaa doon liggéeyloo moom ci ñoom la ko def ñoom la wulli damaa bëgg li may wax dafa leer sëriñ Saaliw dafa wax ne sëñ Tuubaa dane leen damaa bëgg taalibe yii ngeen wullil ma leen ba ñu nooy ku ngeen wulli ba mu nooy ma def ci moom lañ ca war a def. am na ñu ñëwoon sax di ko laaj fajuk aajo mooy ku ñu yar ba noppi ñu def ci yow la ngay def sëñ Tuubaa ne leen loolu maa koy téye sama bopp ndax ku ma ko jox man nga woo xañ ku ko yeyoo wala nga jox ko ku ko yeyoowul. loolee nag dong ngay sëriñ bi wulli ba noppi la sëriñ Tuubaa bëggoon ci ñoom def na ko ci ñoom kon nag jàpp naa ne la koy jëme kanam lan la mooy coono bu toll ne bi sëñ Saaliw def ci ñun ba mu nekk ci ñun coono bu tolaat noonu mooy yóbbu liggéey bi ci kanam. dong ngay fi ñu nekk nii di période seexu du période noos du période noflaay parce que sëriñ Saaliw mënul jël juróom-ñaar fukki at ak ñett sonn ko pour nga mel ni nga war a mel yow nga xëy rek bëgg a seex lay tax ab liggéeyam dem mooy nga sonnaat coono mu mel ne bi mu sonn ba def ko ci yow. képp koo xam ne nangu woo rey sa bopp ci ak baax nangu woo rey sa bopp ci gën ñëpp ak koo gis defar ko na la woon ne la taxoon sëñ Saaliw boole ci boppam wàcc nga ko moom. soo ko wàccee nag soo ko wàccee du la yàqal dara ca la nga amoon ca daara ja ndax daara ja moom dañoo demoon di jaayante gis nga xëyal dem tool nga xëy dem ba tisbaar xëyal jàng alxuraan nga jàng loola moom tuyaaba ja kenn mënu la koo xañ ba ci sëñ Saaliw mi mënu la koo xañ ndax jaayanteeg yàlla képp la yàlla li muy jaay ku ko jënd yaa ko moom waaye ku ca yem day moom sëñ Saaliw mii doo ko defal dara ci àdduna. te loolu nag jàpp naa ne bu fekkente ne rek looloo ci des soxlawul ñuy tuddoo ay donga lañ di ànd di def ay kuréel soxlawu ko amul benn njariñ kenn ku ne bu dee la nga jële ci moom doy na la ba war da ngaa war a toog kon nañ tas mboolay kenn ku ne dem toog sa kër baay. su ñuy jubloo ànd dafa fekk ne pare nañ pour reyaat suñu bopp ba li mu def ci ñun nekkaat ci ñeneen mais buñ parewul pour loolu soxlawul nag bu dee kuréeli jàng xasida boo demee ba grand théâtre laa wax wala King Fahd Palace kuréelu dong mën naa taxaw Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal